ak kan mooy xalifa baatin. alhamdulilah beneen yoon ñi ngi sant yàlla bu baax xalifa yàlla day am ci jamono ju ne te xalifa yàlla alquran da ko tudd yàlla tudd na alquran ci xalifa yàlla def tanakkur indiwut benn tur tudd na xalifa indi tur ñu ñëpp ñoo bokk jàng ci alquran yàlla wax ne yaa daawudu inna jaalnaaka xalifatan fil ardi loolu moom dafa préciser indi daawud wax na ne inni jaailun fil ardi xalifatan naka man yàlla mii dinaa def ci suuf si représentant mooy xalifa foofu nag tanakkur la tudd tur waaye saahir yéen xam nañ ne mooy aadama kon xalifa yàlla kuy représenté yàlla ci kaw suuf si nga xam ne mooy tëbbu jaam ñi jamono bu nekk day am xalifa baatin nga wax mooy xalifa yàlla bi xalifa yàlla. jamono jii ñi nekk nii bila sakkin wala mira in mooy mawlaaya mawlaana sang Abubakrin Barhamu Njaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo doon xalifa yàlla si jamonoom waaye jamono jooju jamonoy nubuwatu la gannaaw wilaayatu am na représentant gis nga nag yonent bi avant yonent yi am na yonent yu bëri waaye yonent yàlla bi ñëwee moo clôturé yonent yi avant wali bi dina am wali yu bëri waaye am na wali boo xam ne bu ñëwee mooy clôturé wali yi kon xalifa yàlla ci wilaaya mooy Mawlana Cheikh Tidiane waaye xilaafa bi ñu nekk xalifa bi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim bàyyi moom nag dégg naa si jamono sax am ñoo xam ne xaw ma feebar moo leen jàpp xaw ma lan ñu naan soxlawuñ xalifa yàlla yàlla lañ soxla xalifa yàlla moo la yóbbu ci yàlla borom faydi bi Baay Ñas moo bind yaxal ba fi ne xalifatullahi fii ardin li zalika man raakum faqad raa rabbal bariyaati xalifa yàlla bi si kaw suuf ku ko gis si yéen gis na yàllaay mbindaafu ni yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindi fi boo ko bëggee gis da ngay gis représentant ci kaw suuf da ngay gis xalifa yàlla si kaw suuf mu wan la yàlla kon yaakaar naa bu fi demee ba si jamono am ñoo xam ne feebar gaar na leen ba ñu wax naan ñun soxlawuñ xalifa yàlla yàlla lañ soxla yàlla mënu ko am sans xalifam déedéet mënta ne mustahil dafa jom nit ñi nag tey jamono bi luñ xewal xam nga lan la mooy Barça wala Barsak gis nga xaalis jaral na nit mu voyage tukki xaalis jaral na nit mu voyage tukki xaalis jaral na nit mu voyage tukki teg ko rek xaalis jaral na nit mu voyage tukki dem uti xaalis réew nit dana jugee fii voyage dem Gambie pour xaalis nit dana voyage jugee fii voyage dem Mauritanie pour uti xaalis nit dana jugee fii voyage dem États-Unis pour uti xaalis waaye est-ce que nit yàlla jaral na ko mu voyage si xool kan mooy représentant ci kaw suuf pour mu mën a jariñu ni muy jariñoo si zahir képp koo xam ne mënoo fexe ba ca ruu ak sa yaram nga tàqale leen war nga fexe ravitaillement bi ngay jël di ko jox sa yaram nga fexe ba sa ruu gi di am ravitaillement kenn ku nekk boo xëyee nga ndékki nga añ nga reer yaa war a questionner sa bopp nga ne sama ndékki gi pour sama yaram la wala pour sama ruu añ bi pour yaram bi la wala pour ruu reer bi pour yaram bi la wala pour ruu yaay tontuwaat sa bopp nga ne ndekke dama ndékki pour sama yaram ma añ pour sama yaram ma reer pour sama yaram nga laajaat sa bopp waaye nga ne sama ruu nag lu muy ndékkee lu muy añee lu muy reeree gis nga question yi buy toq sa xol rek da nga xam ne ni ngay jëriñee sa yaram bi noonu nga war a jëriñee sa ruu gi moo tax bàyyi ne fa yajiboo alal muriidi war na ci ki bëgg yàlla nammu yàlla nga xam ne yàlla moo ko ñor war na ci moom waajib la waajib fa yajibu alal muriidi as-safaru mu tukki ila man huwa kaamilul asr seeti ki nga xam ne moo aji matee waxtoom saahir bi nit ñi nangu nañ ne da ngay fóot yére tey fóotu tey naaju tey waaye fóotu démb naaju démb léegi nag dañ toll si jamono joo xam ne nit ñi dañuy wax joo xam ne xam naa yàlla mere na leen ci ñu baax ñi jeex nañ ndax wax ju ñaaw yàlla mi fi newoon di maye ba léegi moo fi nekk di maye wala ki doon maye dafay jóge ki doon maye ba léegi moo fi nekk di maye waaye léegi nag ñeen ñu baax ñi jeex kon yàlla moom tëlee na maye léegi moom wala léegi yàlla moom dafa mayeetul lu baax léegi lu bon rek lay maye loolu moom wax la boo xam ne comme virus boobu ku ko jëkk dugal si adduna bi mais ko da nga ko war a jàpp na ko rapp ci kaso gi fexe désinstaller virus bi ñu baax ñi ba léegi ñu ngi fi képp ku bëgg a baax bàññees na ne képp koo xam ne sëriñ jafe na ko bëgg yàlla moo des waaye bu sa bëgg yàlla matee da ngay fekk sëriñ bu mat bi gën laa jege nga di ko wëri kon moo tax mu ne fa yajibu alal muridi war na ci ki bëgg yàlla asafar mu tukki ila mun wa kaamil xasri seet ki nga xam ne moo aji matee waxtoom
lil aqsaani mu jàpp ci moom wa taaddu bayna yaday mu am teggin ci kanam wa taqiidul uudul muhammadati ahmadati ibrahimia wa in qaala fa waliday fi zalik mu feddali kóllëreem ci moom ci xaqatu muhammadiya feddali kóllëreem ci moom ci ahmadiya feddali kóllëreem ci moom ci ibrahimiya donte ñaari way juróom dañu wuteeg moom kon nit ñi ñu ñuy laxasee di tukki pour uti xaalis noonu la ñu war a laxasee pour tukki pour uti xam-xam xam-xam nag nit bu fekkee dafa laxase pour tukki jàngi français wala anglais wala espagnol même arabe demal ba Caire jàngi lépp métier la xam-xam yépp métier la ki jàngi dem ba Caire am ay diplôme ñëw fii métier rek la benn xam-xam rek moo traversé dem ci yàlla mooy maarifatu billah bàññi te ne xam-xam yépp boo leen dajalee def leen jëmm la nekk roo xam di ko dundal mooy maarifatu billah bépp xam-xam boo xam ne maarifa nekku ca mu ngi mel ne yaram bu amul ruu day nëpp waaye bépp xam-xam boo xam ne maarifa mang ca nee na yaram boobu mu ngi mel ne yaram boo xam ne am na ruuxu na muy dundee noonu la maarifatu billahi di dundalee yaram boobu saahir bi nag dañuy gis léeg-léeg nit feebar jàpp ko muy lekk suuf xam ngeen ne suuf neexut waaye feebar bi am na feebar bu nekk ci moom ba nga ne bu lekkee suuf day neex waaye léeg-léeg nit feebar ba nga ne boo ko joxee lem mu bañ léeg-léeg nit feebar sax ba nga ne yàpp bu lekkee yàpp yaram day gën ay picc mos naa ko gis benn waay boo xam ne bu lekkee yàpp picc lay yaram bi di génn dem na mujj na faju ba wér nag léegi mu ngi lekk yàpp daa feebaroon rek mais léegi mu ngi lekk yàpp daa feebar saahir bi nag nit bàñes ne wal fa baxdul marda yastalisu turab wa yaxkulu lenn ci feebar yi day neex lu suuf di nga lekk wu yunkiru taama adyabi taami muy weddi ñam bi gën a neex ci ñam yi mu ne wal qalbu kal jismi ne na ni yaram di feebaree noonu lay xol di feebaree moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne am na benn lumb bu nekk ci nit bu baaxee lépp baax bu yàqoo lépp yàqu ñu ne ko lumb ba la mu ne ala wa hiya al qalb lumb boobu mooy xol kon dëgg-dëgg yaram di bii feebaree noonu lay xol di feebaree moo tax mu ne wal qalbu kal jismi maa lam yajid sihhatal kaamila fekk xol bi amul wér gu mat sëkk ci yàlla yastalisu xayra la sisin day neexlu lu neexut waaye wa in saxa bu demee ba faj xol bi ba xol bi wér képp ci yàlla yaalamu an la laziza illa maarifatu billah dana xam ne dëgg-dëgg dara neexut lu may maarifatu billah yi boobu nag ki ci nandal jaam ñi tey mooy mawlaana sang ba aboubacrin barhamu Njaay bàyyi nag waxoon na ne amma aboubacrin fa ni'ma sayyidu shariba min zirri wa zaka asadu ndaal aboubacar ki tudd aboubacar ñi ko woowee sang gis nga sang ku iñaan du ko nekk Seyd Moustapha bëri na kuy wax ci diine fekk génn na diine bëri na kuy wax ci diine fekk génn na diine yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne mooy suñu repère ci diine ji dafa wax ne arbaatu jawahira fii jismi banni aadama yusiluha arbaatu ashya nee na ñeenti wurus mu ngi ci yaramu doomu aadama nee na ñeenti mbir mooy débranché wurus yooyu ci nit nee na arbaatu jawahira fii jismi banni aadama yusiluha arbaatu ashya nee na amal jawahiru ndaal wurus yi fal xaqlu wa diinu wala xayaau wala amalu saalih wurus yi mooy xel mu baax mu rafet wurus la diine wurus la kersa wurus la jëf ju baax wurus la mu ne fal xadabu mer yusilul xaq la nit bu meree rek xelam dem na moo tax maa ngi dañuy wax ne nit ki bu ko atte li mu wax ci mer bàyyi ko ba mu dal li mu wax avant mer atte loolu mais bul atte li mu wax ci mer nee na yonent bi ne nit bu meree rek xelam dem na kon mer virus la boo xam ne dafa ñëw pour désinstaller ci nit xel mu baaxam nee na wal xasadu kiñaan yusilu diine day dindi diine bëri na koo xam ne moo tax man ne bëri na koy wax ci diine fekk génn na diine parce que kiñaan a ko jàpp parce que kiñaan moo ko jàpp ba tax lu yàlla def mu ne yàlla waru ko woon def fii xam nga loolu moo jàppoon kii yéeféri mag yàlla ba mu wàccee Alxuraan ci yonent yàlla ma ñu ne xale bu ndaw bi ummi yu jàngut Alxuraan du dëgg bu fekkoon Alxuraan dëgg la ci Makka buy wàcc Walid ci lay wàcc bu fekkee ci Taïf Urwatu bun Mas'ud Walid ci Makka moom Walid moo fi kilifa am na xam-xam am na daraja am na alal am na mbooloo bu Alxuraan doon dëgg buy wàcc ci Makka ci Walid lay wàcc Taïf kenn ëpp fi daraja Urwatu bun Mas'ud Urwatu am na daraja am na xaalis am na kilifa am na mbooloo kon bu fekkoon Alxuraan dëgg la ci Taïf mënta wàcc ci kur Urwatu bun Mas'ud wa qaalu lawlaa nuzzila haazal qur'aanu alaa rajulin min al-qaryatayni aziim yàlla ne ahum yaxsibuuna rahmata rabbika laajal ma gars yi ndax ñoom sama lettre bi sama mission seen loxo la ne ahum yaxsibuuna rahmata rabbika nahnu qasamnaa baynahum fil hayaati dunya wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaat ndax ñoom ñooy séddale mbir mi allahu a'lamu haysu yaj'alu risalaati yàlla moo xam lettre am fu ko neex la koy def Ibou Diouf ne ne di leen xool ci ceebu day tuxu weer day kaamil uskurullaa majmu'ul bahrayni feeñ na kon ala kulli haalin leer yàlla day tuxu na ba tey jii leer googu ki ko yàlla def ci moom ñi di ko xeñtu topp ko ba gis fi mu so
comme li Sulqarnaani waxoon nee na moom dafa topp jant bi gis ko mu sos ci ban bu ñuul koog leer yàlla googu noonu lañ ko toppoo di ko ñiitu ci ndumutu di ko ñiitu ci wilaayatu di ko ñiitu ci wilaayatu ba si xilaafatu ba gis ko tey mu sox si jëmm ji ñuy wax mooy Maolana sang Aboubacrin Barhamu Ndiaye moo tax bàyyi na ama Aboubacrin ndaal Aboubacar fa neem ak a baax a sayyidu ku tudd Aboubacar ñu ko woowee sang bi kooku shariba min sirri léeg-léeg nga gis na ñu ne miim gi miimu tabiin la déedéet tu tabi sariba dafa naan gi fan la jógee mu ne min sirri dafa naan goo xam ne si sama sirru la commencé ñu ne kookal la mën a fa saak asaaru kooku moo gën a texe moo tax nga déggoon mu ne rafaqa ni min kawlaxal aminu fa huwa aminullahi la aminu wa min dakar ina tirtu jaa xayril wara wa batini ada ne rafaqa ni ànd naag man min kawlax si kawlax al aminu kii yàlla wóolu moo yónente almet te la aminu du ma fen man bàyyi wa min dakar bi ñëwee ba Dakar jaa la wàcc léeg-léeg nga dégg benn toyment bu ne jaa la dikk baatu jaa dikk lay firi waaw daa effectivement day gën a neex jaa la dikk xayril wara ki gën ci mbindeef yi wa batini sama batin ada alay leer ñeneen ñëpp tey ba waxee ñi ngi wax ci saahir waaye ki nga xam ne mooy laal baatin bi nga xam ne moo tax yàlla wàcc jaam ñi kooku mooy Mawlaana sang Aboubacrin Barhamu Ndiaye. macha allah temps bi li si des dafa bëreetul. ndeysaan damaa bëgg nga dugal ma si point bi ma doog a dem fee. benn point lay doon mooy xam-xam bi mu yor. yàlla moo ko jox. wala lu mu jàng la. ndeysaan. Moustapha jërëjëf mu gaaw rek ndax xam naa ne dama koy tënk tayu. waaw kay ci lu gaaw ayca. xam-xam bi mu jox ci yàlla jógee direct bu fekkoon ne xam-xamu jàng rek la laa xaroo du yéeme damay wax ne bu fekkoon ne xam-xamu jàng rek la yonent yàlla bu ñëwee kon kenn du ko topp yonent bi li mu yor ci yàlla jógee direct amoon na ñu ko ëppoon jàng léeg-léeg sax turam boo ko bindee xamu ko léeg-léeg mu bind lettre sax am baat bu ñu ci yàq sahiriyam kon kooku la mu yoroon ci yàlla jógee direct kon wiraasa gu xam-xam bi muy ballal mëdët la boo xam ne ci yàlla bàyyi ko direct te xam-xam boobu ñëpp ko war a sàkku ci li tax ma ñëw fi brefement yonent yàlla Moussa si jamonoom yonent yàlla Moussa yàlla yónni 124000 prophètes yàlla segg 25 5 voilà 5 yàlla 25 124 313 25 5 kenn 5 yu xoolal Moussa segg yëpp ci la bokk ci ulu asma rusul toog ci daara di jàngale ba mu yàgg benn waaye na bëreet ne kii moo bëri xam-xam est-ce que jamono bi ñu nekk am na ku la ëpp xam-xam Moussa ne ko déedéet si kaw suuf yi maa fi ëpp xam-xam mu dégg benn xaatif rabbaani buy dóor naan ko balaa Moussa ah kañ Abdunal Qadir am na suñu jaam bu la ëpp xam-xam ñu koy wax Qadir yonent yàlla Moussa ak a baax yonent ab yàlla la bokk ci ulu azmi rusul yàlla jox ko téere yónni ko ci xeet Moussa ne bërit nag kayfa ajjidu hadal abdu hatta asdadu min ilmi yàlla jaam bi fu mu ne ba ma dem ci moom mu dolli ma xam-xam waaye si diini ji kan moo ci am grade bu toll yonent yàlla Moussa ku yàlla jox téere ku yàlla yónni ci xeet ku bokk ci ulu azmi rusul te xoolal ba mu déggee xaatif buy dóor naan ko balaa Abdunal Qadir dana yàlla fu may fekk jàmm bi ba doole ko ci moom ci xam-xam yàlla na ko jàmm boobu ma ngi sa Majmuul Bahrayn saahir bi rek Majmuul Bahrayn mooy dajewaay géeju Faris ak géeju Ruum xam nañ ko waaye am na yeneen géej nag yu bokk ak géej yooyu am na baxru nubuwatu am na baxru wilaaya ñaari géej yooyu am na géej gu leen képp muy baxru xilaafa am na ko toog ca tefes ga nag mooy Xadir te jàngkat yëpp dañoo wax ne Xadir du yonantu ñi ne du waliyu li gën a siiw mooy jaamu yàlla bu baax lool waaye koo xam ne du yonantu du waliyu Moussa ñëw ci moom ne ko ndax du ma la topp hal tabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushdan ndax Moussa du ma la Xadir du ma la topp nga xamal si njub ma la yàlla xamal la fa xew ci tukki ma xajul si émission la fa xew seen diggante xajul si émission waaye pour jàngale pour nga xam ne Cheikh Tidiane dafa wax ne aaya bi wa hadha a'zamu dalilin ala wujubi talabi ilmul haqiqa kama yajibu talabi ilmu sharia nee na aaya bii nga xam ne Moussa yonentab yàlla ñëw ci koo xam ne du yonentu du waliyu ne ko dama bëgg toppal nga xam ne si njub mi la yàlla xamal mooy lii mooy tegtale ni ñuy sàkkoo xam-xamu sharia noonu leen war a sàkkoo xam-xamu haqiqa xam-xam boobu nag sang Barhamu yor njariñ la pour ñëpp moo tax damay wax benn aaya may ma aaya bii rek daf ma neex kullu taxawin kaana xillan li bani israil illa ma harama israil an nafsi saahir bi nag gars yi boo waxee ñu ne da ngay xam sababu nusul bi yonte yàlla Yaaqub la woon Yaaqub yonte yàlla moom sax yéefér loolu la ñu koy tooñee moo tax yàlla wàcc aaya bi dañu woon Ibrahima Moussa yonte yàlla moom daf na si diine Ibrahima la bokk si diine Ibrahima yahudi na ko bokk si diine Ibrahima parce que Ibrahima daaw lekk yàpp gëlëm daaw naan soowu gëlëm te moom day lekk yàpp gëlëm di naan soowu gëlëm mu ne déedéet day lekk yàpp gëlëm di naan soowu gëlëm mu ne yàlla ne déedéet Yaaqub yàpp gëlëm daganoon na ci moom soowu gëlëm daganoon na ci moom waaye moom moo ko xaraamal boppam moom moo xaraamal boppam yàpp gëlëm ak soowu gëlëm léegi nag am na yeneen yu ci xaw waaye li ma bëgg a wax rek mooy sariya bi yàlla yonent bi indi pour ñëpp la nit nag am na droit caricature yonent bi wax ci moom lu bon waaye dagan na ci moom tariqa bi dagan na ci ñëpp ba mu des ki xaraamal boppam xaqiqa bi tarbiya egg ci yàlla dagan na ci ñëpp ba mu des ki xaraamal boppam xam-xam bii moo doon sang Barhamu di balal amul ci kum xaraam ci ñëpp la dagan
kum neex nag nga xaraamal ko sa bopp point yi bu la bëggoon na wax xam-xam bi sang barxamu di nampale dagan na si ñëpp ba mu des ki ko xaramal si boppam Seydou Moustapha maa ngi leen ndokkeel kontaan naa sa question yi question yi dafa neexoon mu nekk toute une journée nga xam ne dañ ci ubbi yaatal ci indi ci ay leeral ci ay alquran ay